mbokki BF Info TV nuyu nañ leen bu baax ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen daan nuyoo di leen ziareti bu baax a baax mais di leen màggal aussi ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru safar nga xam ngeen ni ñu ngi waajal màggal gi daanaka li ci des bëreetul ñu ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu dem ci ak jàmm dellusi ci ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim mi nga xam ni weer wi weeram la bu nu nee weeru safar rek xel yëpp day dem ci sëñ Touba ndax jëf ju rëy ji mu ci jëfoon kon jërëjëfe sëñ Touba. ñu ngi leen di ziareti bu baax a baax tey nag ñu war a waxtaanee combat boo xam ni mu ngi sunu kanam di combat boo xam ni mën naa ni combat déclenchement la muy Niang bu Ndaw ak ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur Niang bu Ndaw Tapha Mbeur dimanche bii di ñëw lañ war a bëri incha allah Gaston Production ñoo ko tëgg muy combat boo xam ni mën naa ni fekkante la ndax Tapha Mbeur moo jiitu tuuti Niang bu Ndaw ci làmb waaye nag olof day wax naan làmb moom dug maas dabante la loolu lépp bu ñu duggee ci waxtaan di ngeen ci xam lu bari incha allah. ak sunu grand chroniqueur yaakaar naa ni xàmmee ngeen ko léegi jaratul kenn di ko présenté kenn à travers waxtaan yu am solo yi muy def ci BF TV Mansour maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. waaw jërëjëf Bàcc ñu ngi lay nuyu la ziar bu baax a baax di nuyu téléspectateur BF TV yëpp di leen ziar fu ñu mën a nekk rek leen jaajëfal di wax rek fi nga doore mooy ci mbiru Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne yaakaar naa ne ñu ngi ci bësam tey bi ñuy waaj te yaakaar naa ne kon nit ñëpp waxuma sax Sénégal mais adduna bi yëpp ñu ngi koy waaj ndax liggéey bu mu liggéey ci diine jëf ko ci diine ba nga xam ne tey mun naa wax ne woyam dootul fay ci àdduna toujours day gën a yokk rek wallaahi moo tax dañuy ñaan di ko fekke ba di ko gën di mën di màggal di gën di safar gi nag moom foo jaar fi ne café yi commencé na wax li yëf yi commencé na mburu yeeg café ndox yeeg yëpp baa naka loolu la sama mbokki tuglóori kay fi ne kontaan nañu mu ngi noonu voilà xam nga murit moom teraanga la xam wallaay teraanga la xam berde la xam lu mu am da koy joxe ci lépp te loolu wax dëgg yàlla lu ñuy rafetlu la di ñaan yàlla ñuy gën di fekke màggal gi rek muy gën di yaatu di gën di neex alhamdulilah loolu daal amin jërëjëf Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ak mbooleem xalif généraux bu nekk si réew mi mais Mansour dimanche ñu jub combat bu am solo boo xam ne nii kenn ku nekk ñaari mbër yi combat bi dafa am solo ci yow ndax ku ci nekk fi nga nekk ni tey waroon nga faa romb ndax sax ay adversaires yu leen boole Tapha Mbeur tey boo dee xool génération ñu ngi koy commencé raw tuuti ndax xëy na ay défaite léeg-léeg yenn défaite yu muy am ndax gis nañu ku mel ni Mor Kankan daanoon ko fi te moo jiitoon Mor Kankan ci làmb ak ñeneen ak ñeneen Niang bu Ndaw aussi tamit Ada Fass tamit aussi Niang bu Ndaw tamit aussi gis nañu fi mu toll nii Niang bu Ndaw daanaka da nga naan sax génération ñoom Mor Kankan lañu ak ñooñu te xale yooyu daanaka raw nañ ko combat boobu boo ñu ko doon jàngatal tey xale yi seen palmarès bala ñu dugg ci biir combat bi seen palmarès léeg-léeg da ngay jigi-jigi da ngay benn xale boo xam ne danaan béret am tur déclenché ba ñu naan mu ngi dem mu jikki-jikki rek replié wu lan mooy faral di waral loolu ci mbër waaw Bàcc ana jàngat boobu nga def lu am solo la ci ñoom ñaar parce que boo ko xoolee carrière Tapha Mbeur sax bi nga wax amoon na départ bu baax a baax boo xam ne waroon na àgg ci làmb fu gën fi mu nekk nii waaw loolu la quoi mais boo xoolee carrière dafa dem ba ci biir mu am ay jafe-jafe mu am ay problèmes yoo xam ne ay mbër yoo xam ne daan ko ci làmb te defet yooyu bokk na ci di ko gën a wàcce parce que boo xoolee digganteem ak Ada Fass bu fekkoon dafa réussir Ada Fass kon du nekk fii kon dem na yoonam bu yàgg xam nga digganteem ak Mame Balla bu Guédiawaye tamit la même chose gis na ni mu ko perte donc kon moo lay won ne nag bu fekkoonte ne réussir na combat yi kon jigéen fii rawatina yàggul dara gis na digganteem ak Diop 2 ñoom ñëpp ci moom lañ jaar dem donc waroon na passé fii bu fekkoon liggéey li mu war a liggéey ci làmb wala def na li mu war a def amaana sax ñàkkul def na ko mais xëy na peut-être ndogalu yàlla donc loolu la quoi moo tax vraiment am na retard tuuti Niang bu Ndaw tamit surtout moom laay wax dafa am départ boo xam ne ci làmb ñi dafa nax ñi xam làmb dëgg ñu bari xale boobu dafa yor taayu mbër macha allah bind bi macha allah daf mbër la daal mbër la physiquement bu taxawee nii mbër la waaw xam nga des fois nga dégg mën a man 2 mètres tuuti ma manqué 2 mètres xaw non mbër la Niang bu Ndaw mbër la voilà mu ngi noonu moom it mu amoon départ bu am solo boo xam ne ci carrière am Guédiawaye dëgg boo xoolee daan mobiliser yoo xam ne nii avant ñun Diop doy da nga daan wax naan xale bi waa Guédiawaye am nañ ci moom yaakaar bien sûr ñi xam lamb yëpp am ci moom yaakaar gis naa la dëgër di ko teg lu metti ay entraînement mu ngi noonu la dëgër xam nga la dëgër moom liggéey la xam moo tax dëggantaan voilà loolu la léegi nag boo xoolee ci carrière moom it demoon ba man ci li may dégg ay jamono demoon bay dox combat mu Bombardier su fekkoon ne jamono boobu daanoon na Zarko ak ama neex sax waaw ak ama neex waaw combat moom nag laa ko gën a meree nag combat ak ama neex Niang bu Ndaw yow dama laa mere de sa combat ak ama neex moom wax dëgg yàlla dama laa mere parce que li ma doon xaar daanu sax Mansour ci làmb la bokk ndax mbër mën ngaa ñëw préparé wu daanu ñu xam ne xëy na def nga li la war daanu nga mais wax dëgg yàlla boo ñëwee da ngay wanee lu tax nit ñi xam ne yow mii ñëw nga ci làmb ji mais combat ak ama neex moom man xaw ma xale bi lan moo ko dal quoi qu'est-ce qu'il y a man xaw ma moo tax dama ko mere ci combat boobu te dafa réussir ay combat yoo xam ne diggante nga Bour Sine bokk na ci xale yi daa xeex ci lu leer nga ñëw réussir Bour Sine ñëw daan armée bu ngéwél extra ñëw perte combat yoo xamante ne nii xam nga ci anam bi nga ko perte
ci mbër yoo xam ne li la magee ci âge daanaka damay wax ne bu fekkee matul 10 ans tamit war na ko jege na ko loolu day jëme mbër mu ndaw foo xamante ni pour mu jógaat day jafe kon daal sax manager bu baax la am muy Abdoulaye Ndiaye moo tax mu kii ni mais vraiment Abdoulaye Ndiaye l'infatigable kon daal combat bi ñaari xale yi mu ngi noonu seen carrière ni leen di xoolaat seen carrière yi yéen xale yi làmb am na foo xam boo fa tolloo da nga ciy teg sa bakkan pour mën a yegg ci kaw ndax làmb moom escalier la rek saa yoo séqeeb jéego yaa ngi ci kaw boo yëkkateeb jéego te tegoo it fi nga nekkoon doo fa bouger mu ngi noonu léegi nag combat Niang bu Ndaw ak Tapha Mbeur taxaw na combat boobu tey bu ma doon laaj favori bala ñuy dugg ci biir combat bi kan mooy favori waaw favori boo xoolee ci palmarès ñoom ñaar da nga xam ne Tapha Mbeur moo jiitu ci làmb waaw mais façon mbër yi Niang bu Ndaw bëreel Tapha Mbeur bëreegul ak ñoom ci mbër yi ne ci kaw laax de tey boo dee sànq yaa ngi wax Amaneex yaa ngi wax Zarko ñaari mbër yooyu rek boo xoolee Tapha Mbeur bëreegul ak mbër yi toll noonu ci làmb mais Tapha Mbeur ak donte moo jiitu ci làmb Tapha Mbeur ak Niang bu Ndaw est-ce que xam nga ni am na mbër yu leen boole Tapha Gueye numéro 2 boole na leen dëgg la Tapha Gueye numéro 2 boole na leen xale Liss Ndiago boole na leen wala mu ngi noonu ñoom ñaar ñëpp daan nañ Liss Ndiago ñoom ñaar ñëpp kon moo lay wane ñoom ñaar dañoo bokkoon yoon kon ba ñoom ñaar boo daan adversaire yu daan moo tax seen làmb ñoom ñaar dina am benn soog bu ci saa ki ciy daanu rek laa yërëm léegi nag ñu xuus dugg ci biir làmb ji Mansour arbitre bi soufflé na Tapha Mbeur Niang bu Ndaw arbitre bi soufflé na ñu ñëw ci Tapha Mbeur mi nga xam ne moo jiitu ci làmb ji lan mooy avantage am ci làmb ji pour mu mën a moytu lan la mën a moytu Niang bu Ndaw ak lan la war a exploiter moom pour dem mën a am victoire ci Niang bu Ndaw ci moom Tapha Mbeur waaw poser question bu am solo xam nga ñoom ñaar ñëpp comme li gars yi wax pied droit pied gauche léegi kan mooy teg pied droit Tapha Mbeur mi nga njëkk moom mooy teg pied droit waaye mbër la boo xam ne damay dégg yenn chroniqueurs yi fan yi maa ngi dégg ñu naan dafa war a xeex mais nan la war a xeexee Tapha Mbeur day teg pied droit mais amul direct droit buy dem loolu il faut que ñu jàngat yooyu ba pare loolu de erreur la moom boo tegee pied droit xeexe gauche amul direct droit buy dem te ki muy bëri muscle noonu moo ko sut léegi naka lay xeexee day tëb xaru ci kaw waaji wala naka léegi naka lay xeexee mooy Tapha Mbeur mooy benn uppercut laa gis mu am ko moom al bu la aspiré ci kawam day marqué un point que dóor la uppercut boobu dafa des fois mu réussir ko rek des fois nga mu sànnee ko noo xam da ngay pétroloo ay combat gis nga diggante ak Ada Fass fa la Ada Fass jaar bi muy dóor uppercut 1-2 laataa muy indi troisième ba Ada Fass fil ko laxasu ko daan ko boo xoolee réussir na ko contre Liss Ndiago uppercut la ko dóor mu wàcc donc kon boo xoolee jëb 2 mayu ko loolu léegi nag li mu war def mooy uppercut boobu moom Tapha Mbeur moom la war a assurer moom la war a assurer buy am accrochage ak Niang bu Ndaw dafa war a jege ba pare bëri combat rapproché parce que waa ji moo ko sut waajee ko sut accrochage bi jëkk am li mu war a def mooy warul nangu Niang bu Ndaw jàpp ngembam muy benn moom Tapha Mbeur warul nangu Niang bu Ndaw di jàpp ngembam parce que moo ko sut troisièmement bi mooy pii bi muy teg bu mu nangu Niang bu Ndaw daw jëli ko maanaam mu sànni ko ëffagul waa ji daw ne coppe tànk bi bëgguma loolu ci combat parce que gis naa ne Niang bu Ndaw am na loolu ci combat bi loolu tamit Tapha Mbeur daf kaa war a nëbb ci moom ba loolu te Niang bu Ndaw bañ ko fa egge Niang bu Ndaw warul agsi ci moom te sartal ko ñaari uppercut mais naka assuré na assuré corps bi wàcc ko parce que droite am gauche am ma gis saa buy corps des fois du ko fermer da kaa war a fermer tëj ko pare sartal uppercut bu dal ba waa ji absenté ci combat bi mu soog a ñëw bëri ci loolu mooy li nga xam ne moom laa gis ci lu mu war mais est-ce que Tapha Mbeur tamit war na tooñ Niang bu Ndaw naa loxo yu jóg mépp ko loxo yu jóg mu daw jëli ko Tapha war naa dem jëli Niang bu Ndaw même est-ce que loolu risque la ci moom wala baax na non risque la ci moom parce que ëpp doole waa ji benn mënoo wax ne Tapha Mbeur moo ëpp doole Niang bu Ndaw te Niang bu Ndaw moo ko avantage parce que moo ko sut bu tëbee ci kawam bu daw xaru ji loo xamante ni am ouverture waa ji am na su ko amee ci moom bu ko exploité balaa moo xalaat tëdd loolu la quoi moo tax buy dem na dem ci lu wóor li mu war a xaar mooy recevoir waa ji mu jóg départ waa ji buy ñëw mu daje ñu baal ma ci wax ci sax damay jël exemple ci Eumeu Sène ak Modou Lo ni mu ko recevoir warul agsi ci kawam te jëlul ñaari uppercut mu assuré corps bi ba pare parce que bu ko assuré wul waa ji mën na ko fël te loolu nekkul loo xam ne lu mu war a def la quoi ok kon da assuré corps bi tooñ ko bu waa ji jógee ñëw mu daje ak moom assuré corps bi mu daje ak moom ok loolu daal laa gis wax ne mais bu Tapha Mbeur ne ci ngem bu sëq ba doyal Niang bu Ndaw sëq ba doyal ñu wure ñoom ñaar lan la fa Tapha Mbeur war a def waaw Tapha Mbeur li mu loolu nag laa koy interdit ci loolu nga koy invité loo ci combat jàpp ngembam xam nga mbër bu la sudee ay cër bu teelee jàpp su ndengeñee yow déjà pour nga jàpp da ngay am problème te rawatina kon mu sud la ba pare encore ci doole boo leen nattee ñoom ñaar da ngay wax ne Niang bu Ndaw dafa mel ni moo xaw a sàcc doole moo tax loolu waru ko may ci combat bi loolu di am waru ko may ñu sëxante ay ngemb waru egg ak moom foofu moom ci partem la ne moo tax loolu laa ko mën a wax loolu la war a moytu chargé waa ji ay hypercule ba pare assuré corps bi ba waa ji génn xelam ci combat mu dem bëri ji loolu daal lan la war a moytu ci Niang bu lan la war a moytu ci Niang bu Ndaw moom Tapha Mbeur lan la war a moytu ci Niang bu Ndaw xam nga wax nga tey li mu war a def moom lan la war a moytu
ci Niang bu Ndaw mooy Niang bu Ndaw gis naa mu am benn xam nga mu pied gauche gis naa ko muy tàllal gauche bi mais gauche boobu booy xoolee da koy cof rek da koy cof pour daw jàpp rek mais Niang bu Ndaw du bëgg a réer bu tax ñuy wax moom bëri bi la gën a privilégié dafa mel ni sax turandoom la xaw a sàcc ci loolu tuuti wala la xaw a sàcc da xeex bi même bu fekkee mën na ko sax du ko exploité ci biir combat léegi li mu war a moytu mooy waa ji daw cokkaas ko gauche bi mu siggi bàyyi fa droite ba bàyyi fa pied droite am waa ji daw ne coppe tànk bi man loolu laay inter loolu nga koy tere ci lamb ji ok waaw loolu moom waru ko nag waa ji même bu ko tàllalee gauche bi sax war na wàcc ci ay tànkam ba ñu béndi ko fa bàyyi bu mu béndi fa bàyyi droite bi tànkam ok loolu la quoi kon Tapha Mbeur dégg nga conseiller boobu professeur mooy wax nag technicien mooy wax grand chroniqueur mooy wax dégg nga conseiller boobu yow ak sa staff Niang bu Ndaw arbitre bi soufflé na mook Tapha Mbeur lan la war a exploiter moom Niang bu Ndaw pour mën a am dara def Tapha Mbeur waaw li mu war a exploiter mooy bu arbitre bi soufflé mu indi observation sans déclencher maanaam bëri combat boo xam ni. observé waa ji mais ba pare bu déclenché tàllal gauche bi rek taxaw xool ko. cadré ko. doxee ak moom latéral bougé loo ko ci doxee ak moom latéral bougé ko boobu moom tamit dafa war a wàññi espace. wàññi espace mooy wàññi distance bi. dafa war a réduire distance bi. waaw wàññi ko ba pare. xam nga maanaam góosam boobu sànq góosam boobu daf ko waroon a travailler ci combat bi. Niang bu Ndaw xaw ma moom day cokkaase góos bi rek mais du ko dóore de. loolooy problème bi parce que moom bu fekkoon parce que muscle noonu la ci boo xoolee ay mu am problème ci ay zarko muy góosam boobu muy raay. maanaam góos bi avantage ci moom. loolu nag xaw ma liggéey ci. mais dafa war a approché ki nga xam ne moom moo di Tapha Mbeur. ba pare assuré góosam boobu muy dem. maanaam touché waa ji ba pare. avant moom accrochage jàppante ak moom. mais si biir jàppante bi aussi ci kaw Tapha Mbeur na assuré li muy def. parce que bu mu daw màmm ci kawam noonu. su dee màmm ci kawam waa ji mën na tegg tànk bi faxat ko mu def kat appui te loolu ay parce que dama gis ne moom loolu dafa bëri lu mu koy dal ci combat daf koy daanu lu bëri daf koy dal ci combat mooy song ba pare raam moom boo xoolee dal ay difficulté yooyu dal na ko ci contre est-ce que loolu du yóotu moo koy waral ci contre Tapha Gueye est-ce que loolu yóotu moo koy waral moo koy may moo tax wóor day yóotu maanaam bu ëgsee ci kaw moom la bu tafee warut a mën a yóotu waaw bu tafee waru waaw mu jeex na yow xam nga yow bu tafee warut a mën a yóotu la ma wax rek lu may wax balaa may départ yaa may gën a xam noonu lay demee li mu war def mooy indi accrochage moom Niang bu Ndaw ba pare bañ a xaru ci kaw waa ji parce que ni ma la wax li waa ji bu teggee pied droit mën na ko faax mu def ko appui te loolu ay risque la ci moom loolu laa koy tere beneen bi des mooy bu ëgsee ci kaw waa ji bu ko koree ak góosam boobu noonu su ma doon moom kudd boobu laay fël parce que li ma la wax sànq dafa am lu ci nekk mooy Tapha Mbeur xaw ma liggéey na ci am déet góosam boobu naka assuré même buy kor naka tëj waxoon naa la ko ci combat bëri loolu la war a def loolu la litre boobu la war am te lu muy def naka assuré teel a jàpp ngemb ba pare ndengeeñ rasu tëj bëri bi moom mi nga xam ne mooy Niang bu Ndaw mooy Niang bu Ndaw loolu la war a def te bañ a maanaam bëri warul am arrêt quoi su ëgsee warul am arrêt dafa war a bëri temps sur temps su ma ëgsee lii laay def lii ak lii du ma may waaji arrêt parce que li ma koy moytuloo mooy épicule waaji kese laa koy moytuloo moom Niang bu Ndaw parce que su ko jëlee mën na yàq lambam te loolu daal bëgguma ko ci moom daal parce que muscle loolu am na avantage ci combat bi loolu la war a exploiter loolu la war a exploiter mais Tapha Niang bu Ndaw tey boo ko doon moytuloo ni nga ni ko lii moom moytu ko ci Tapha Mbeur lan lay doon moytu xam day teggi lii xam ne du fa jaar moytu maam ci kaw waa ji jël hypercule wala mu mamm ci kaw waa ji daw song bu baaxul waa ji reculer xajal ko man maa ngi gis yaa ngi hésité ci mamm ci kaw waa ji rek yaa ngi ci hésité rek de xanaa dafa am danger non dafa am danger parce que xam nga ma gis ne Niang bu Ndaw mun na song ci pied droit gis naa ko mu daw coppati tànku gars yi di kepp di bëri ci loolu xam nga mais gis naa ni Tapha Mbeur dama gis yooyu mu koy réussir ci ay adversaire moo tax bëgg naa moom mu contrôler loolu maanaam war na mën a bëri bu set boo xam ne nii maanaam du ci am benn difficulté da ngaa bëgg daal bu ne rénkum rek mu bëri action sur action c'est-à-dire su ma demee lii ak lii ay laay def maanaam am programme bu wóor comme yow bàcc tey boo xëy wala ngay ñuy filmer lii ak lii maanaam dafa waroon programme ci combat bi assurer li muy def combat bi dàq na ci dóor mu daanu adversaire de taille dàq na ci dóor mu daanu lu mën a nekk la parce que xam nga sax ma la hypercule Tapha Mbeur bi hypercule Tapha Mbeur bi te hypercule Tapha Mbeur de hypercule bi moom ñi ko ñam xam nañ mu ngi noonu gis nga Luis Ndiago bi mu ne yunkum waaw da koo jam-jamaat ko rek mu yës Ada Fass daf ko mayul jàmm sax bi mu compté Ada Fass 1-2 laataa mu naan 3 naka Ada Fass tël même Mor Kankan sax waaw gis nga Mor daa ñëw rek langaamu caqaamu ci wet gi avant Tapha Mbeur def loolu rek mu daw wër ko ndomb jeex na mais bu ko fa xaaroon moom bu ko dóoree mu yës même Diop de xaar ko Diop da coppat tànku Tapha Mbeur laataa muy xalaat mu ngalaab ko orienté ko léegi nag hypercule boobu laa koy moytuloo moom Niang bu Ndaw mu bañ a jël hypercule boobu si diggante bi parce que hypercule mu jël ko mën na yàq lambam ci loo xam ne di xam nga mooy loolu mbër daal li gën a wóor mooy boo xamee programme soo demee yóbbu programme bu wóor moo tax dafa war a dem jàpp ji rasu ndengeel li ma la wax bëri temps sur temps bañu bëri bu yàgg ok léegi am na avantage léegi ñu ñëw ci nag fort yi ak faiblesse yi Tapha Mbeur lan mooy faiblesse am ci làmb Tapha Mbeur faiblesse am mooy dama gis gars yi heure bu ñu ko songee bu ñu ko yeggee fu sori du ci génn
maanaam taw na ko coppet laxasu ko rek mu génn ci maanaam xam nga bëri ko dëgg gars yi bu ñu dalee saka war nga maanaam xam ni ngay daanaa dégg suñu père Birame Ndiaye ndeysaan mu ne mbër dafa war a jàng rasu waaw mais rasu ci bëri la bokk la de guerre de mi rasoo tey mba dëgg mën na ko daanu ba léegi mu ngi noonu xam ni ngay tëjee bëri xam ni ngay tëjee mais nag gis moom à chaque fois gars yi bu ñu dalee ci kawam balaa muy réagir daanu loolu mooy faiblesse am des fois dina koy réussir mais li mu koy échec mu ëpp lan mooy forum Tapha Mbeur forum mooy li ma hyperculum boobu muy chargé hyperculum boobu ma gis mu koy chargé dinaa nga gis des fois tamit mu daw dàq gaay ak placage gis naa ñaari for yooyu ci moom ok loolu gis naa ko ci moom ñaabu ndaw lan mooy faiblesse am faiblesse am mooy li ma la wax sànq daw mamm gars yi xajal ko mu yëpp ay 4 appuis yooyu wala muy raam wala muy dëpp yooyu loolu moom yàkkamti dina ko faral di waral wala yóotu loolu faiblesse la ci moom boo xoolee contre Tapha Gueye de yàlla ko moo wax sutural waaw am na 3 appuis da doon daanu waaw déggoo 3 même sa après tu ngi contesté na est-ce que deful 4 appuis parce que 3 bi mu defee 3 laataa beneen bi ñëw fekk na mu yëkkati beneen loolu moo ko dimbali loolu daal laa faiblesse ci moom forum mooy bu jàppee moom ñaabu ndaw dina étirer taf parce que pied gauche lay teg mais su tafee dina zongale côté droite orienté la moo tax Tapha Mbeur na moytu loolu tamit na moytu loolu waa ji bu la tafee da lay étirer taf la zongale la côté droite orienté la loolu mën na ko wala mu taf la lonk la caxbal wéeru la wala mu daxal ak placage yooyu mën na ko ok fort yaa ngoogu faiblesse yaa ngoogu ku ci nekk sa avantage aussi professeur bi wax na ko seen staff nga xam ne mooy staffu ñaari mbër yi jël leen vidéo yi ngeen déglu ko te tegal ko mbër yi ñu déglu ko parce que lamb léegi nekkatul caaxaan ndax pow million la kenn du ko caaxaane bu ñu ñëwee tey ci favori kan mooy favori taf tontu mu dem favori mooy en tout cas mbër yi ñaabu ndaw bëril Zarko ama neex ñaar ñooñu rek lay jël dafa mbër bëreegul ak ñaar kan moo ëpp doole boo leen nattee ñi doole est-ce que ñaabu ndaw ëpp doole ñaabu ndaw dafa mel ni mu ëpp doole parce que moo sut te sut dégg naa ñu ne relance rek waaw njool kay moom njool ak ndaama moom fu ñu taxawee bu ne njool mi wér na njool mi ëpp doole kon mu ngi noonu waaw moo ëpp kan moo dàq bëre dàq bëre weccitu bëre jaay ma delloo ma waaw weccitu bëre boobu carax ba jël am du ma leen ko séddale mais xam naa ne daal gis naa ne ñaabu ndaw li mu wure ak Bour Sine gisuma Tapha Mbeur président ru mbëree bëree yooyu comme combat moom ñaabu ndaw da ko réussir complètement parce que maanaam dafa wureeg Bour Sine ci loo xamante ni man dafa sax bett ok moog Bour Sine waaw ok d'accord kan moo ëpp résistance pas doole mais kan moo mën a dékku combat bu tar est-ce que du Tapha Mbeur waaw foofu moom maa yow ñoo fa bokk xalaat ndax Tapha Mbeur moom léegi sax la dernier combat mi mais bu njëkk moom combat yu tar rek la xale boobu di bëree dama daan dem ba damay wax xale bi na ko ay coach sam corriger ci lii parce que li muy fournir nii mën naa ñàkk mën naa ñëw daan simplement dem mais même bu la mënee daan simplement sax day fournir lu bëri parce que xëy na fougue de jeunesse bi ak xale te am na foo xam boo fa àggee def lu yomb ak réussir moo gën def lu kii di réussir man Pape Diop gars yi Pape Diop jéeri ba suñu papa ji nee na bi gars yi jàng dóor moom moytu la jàng moo tax bi mu bàyyee bëri ay bëyam yëpp normal waaw mais yéen mbëri ancien mbëri ñi seen i mais wax na dëgg jéngu béré ak guerrier du ko def guerrier maanaam béré mouvement de l'intelligence la xel moo koy def boo xoolee tey sànq ñu ngi waxtaane Mbaye Diouf man ak yow ak jamono bi ni mu mën a woon a béré Mbaye Diouf xoolal génération Mbaye Diouf bu Bawal te nekkoon Fass jóge fa Fass dem Force Tranquille di ànd ak Zallo xoolal Mbaye Diouf génération ñëpp ko ëppoon waaw kum kii béreel da nga naan tey ñu ray Mbaye Diouf ndeysaan te ku mu ci téye dana la manipuler ba daan la loolu mën a béré la loolu bopp la béré bopp moo koy def mais du këfër du nit mën nga ko ëpp doole 2 fois nga ñëw contact ak moom mu daan la jël yoo xam ne da nga naan kii fan la may jaar fekk parce que nit pour nga daan ko foog nga déséquilibré ko waaw nit foog tey boo doon dox ba yaa nga pakastal da ngay daanu waaw parce que da nga déséquilibré wu du pakastal bi moo la daaneel de yow yaa déséquilibré wu nga daanu loolu nag il faut nga man ko ay mag nekk sa ginnaaw nga nekk koo xam ne nii xëy na da ngay teewlu te jàng ko xale yi nañ jàngi bi rek Mansour looy tëjee waaw noonu dama ci cof tuuti ci li nga war a rek wax maanaam xale yi léegi jànguñu ni daan ponkal xam nga tey Moussa bi muy daan Mame Ndiambane di daan ay Ibou Ndafa da ko déséquilibré Khadim Ndiaye xoolal jëli mu daan Khadim Ndiaye mu ngi noonu nga xool Zallo bi muy daan Mohamed Ali daan Mame Ndiambane xoolal Zallo ni mu tolloon ci kanam ñun booy léegi pour ñu daan poids lourd dañuy am sérieux parce que dafa am na ñu daane poids lourd comme ni nga wax mais loolu dañ koy defaat ci beneen émission saison mu ngi tëj te yëpp ay émission la ñu war defaat après donc noonu la demee quoi li ñuy tëjee mooy jaajëfal ñëpp jaajëfalaat la yow bu baax a baax si sa OFT ak si sa yaatu ci lépp wax dëgg yàlla man damay wax toujours ne man boog man d'abord man aw ma sa fay parce que ñu bëri non parce que ñu bëri suñ ma xamee tey ginnaaw yàlla yow la man wax naa ko fu ne man ku ne damay mais des fois damay xam ne yow yaa liggéey parce que xam-xam baax na sa xam-xam moo la lancé Mansour sa xam-xam la rek soo koy waxewuloon fii waxee ko feneen moo lay lancé sa xam-xam la rek waaw mais xëy na peut-être bëggoon naa ko waxee ci feneen mais gars yi du ñu nangul ndaanaan dëgg la waaw loolu
man li ma lay wax xam naa ko dañuy suul ndaanaan parce que déjà am na ci yoo xam ne sax wax nañu am na fu ñu jëm saison maa ngi tëj yooyu du ci ñëwagul ay détails mais duñu defe nañu nangul ndaanaan parce que lamb li ku ne xam ne ay na ma yàlla baal ay non dinaa ko junj ci vidéo bi sax maanaam meilleur chroniqueur waaw ren ay lobby la yéen ñi nga xam ne nii yéenay organiser meilleur chroniqueur parce que am na ay kuréel yu bari ko yu pare pour organiser ko fii ren bu ngeen fi organiser meilleur chroniqueur te jëlu leen Mansour mi boole ko ci yéen ñi ko def xam ngeen da ngeen a parparloo parce que combat yi saison bi combat yi ci wax yëpp Mansour 99% combat bu mu ci wax na mu ko wax noonu la demee te loolu la ñuy tànnee chroniqueur li nga wax mu nekk te ni muy chroniquer noonu lay nekkee bu leen neexee mën naa daggaat vidéo yi fi def yëpp presque une vingtaine de vidéos andi ko na mu ko waxee noonu lay demee kon yéen ñi def meilleur chroniqueur particulièrement waa Lutte TV parce que yéen a fi organiser meilleur chroniqueur boo xam day siiw donte ñeneen dañ koy organiser Mansour mi bu leen ko bàyyi jël leen ko boole ko ci meilleur chroniqueur yi loolu rek laa am lu ma leen di wax. waaw kon mu ngi noonu parce que damay dox man dama bëgg suñuy tànn bu ñu tànn ci ay tur bu ñu tànn ci ay di célibat ak xuur libat nan xool li nga wax ndax méngoo na ak li am ba pare bien sûr loolu mooy dëgg loolu la ñu war a tànn meilleur chroniqueur ñu xool parce que bu ne diw moo di jël nangam pour man ba ma doon dañuy xool say critères xool yooyu mais bu ñu xool ci kii mu ngi plateau wala mu ngi nii parce que gars yi yaatalu nit ñi man loolu laa d'abord dama lay remercier bu baax di la gërëmaat di la jaajëfal bu baax jaajëfalaat ñiy siiwul BF Info TV yëpp di leen gërëm bu baax a baax jaajëfal ñëpp di leen dox dig daje ba beneen jërëjëf Mamadou Mansour kooku mooy Mamadou Mansour le grand chroniqueur di ndaanaan boo xam ne yàgg na ci keppaar kii bu waxee ci làmb kenn du ko laaj li nga wax foo ko jëlee foo dëkk Caaroy fan mooy Caaroy fi Modou Kan daan takke ngem bu dajeek Abdourahmane Ndiaye Falang dajeek ndaanaan yu bari yooyu dajeek Mut Jaxate dajeek ndaanaan yu bari yooyu keppaar googu la dëkk gan keppaar nga yoroo keppaaru Ray Sugar di xaritu Baye Ma Ndione di xaritu Ousmane Diop ndaanaan yi nekk Caaroy yëpp moom mi ay waayam lañu takkanoon nañu ngemb béréendoo ngemb moom mu nekk ndaanaan li muy wax xam na ko foru ko man du ma toog ak koo xam ne ni day for li muy wax waaw te Caaroy ki fa dàq bëri génnul muy kan muy ñaa ak Xuma Fall ñaa ak Xuma Fall ñooñu sax xamuñu mais ñaa ak Xuma Fall ay Mbaye Diouf xam nañ ko génération ba par la mais ñun ñu fa dàq bëri te siiwuñu ñooñu dinañ ñëwaat ñoom spécial ñaa ak Xuma Fall boobu kon dèjà li ñuy waxatee ngi nii gis nga boo xoolee Ibrahima Ndiaye laa daan dégg mu naan fukki mbër yoo gis ñuy ànd ñuy dem kenn la ñuy gunge maanaam fukk yoo gis ñu dem rek kenn la ñuy gunge ñoom ñëpp mënuñoo bokk réussir andoo da nga gis benn écrit une vingtaine de mbër nekk ci mais ñaar ñoo ci réussir wala kenn moo ci réussir la preuve mooy Modou Lo bi mu ñëw roog énergie ci cumukaay ñoom Xaadim Gajaga la daan toog ak ñooñu te boobu matul mbër dem na ba tey moo fa génn roi des arènes ak keneen boo ko di lim doo fi jóg kon nit buy waxati yow mi koy déglu na nga ko dégloo xel te teewlu ko même bu fekkee dafa def ay critique ci yow sax xoolal ndax critique yi c'est vrai ou c'est pas vrai ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi BF Info TV merci